ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëgmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor camp militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ay liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Thioker TV di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb wala boog luy actualité te bokk ci réew mi dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne tey nag maa ngi fi nga xam te mooy Parcelles la wala Grand Médine Parcelles ah seet si le grand champion muy Anaconda xale bi nga xam te moo nekk foofee ca écurie Père Birahim Ndiaye ci Sakku Xam-Xam ku ne xam ne jëm na ci journée bu am solo mu war a nekk le 20 mai foofee ci arène nationale digganteem ak Boy Seye numéro 2 waaye di ci profité rek di jaajëfal bu baax a baax promoteur muy Modou Baye Fall borom Momo production di wax ay combat yu neex la indil amateurs yi le 20 ndax grand combat Boy Seye Anaconda combat spécial bu dox ci diggante Yankaaw ak ki nga xamante ne bii mooy Ronaldinho waaye am na ci ki nga xam ne mooy booy kii rakku potelo bi nu mu tuddee sax waaye Sey Jàmbaar gis nga ci ak moom internet muy combat bu nga xamante ne bii àdduna nga koy xaar ak yi ci topp yëpp dañ koy nuyu moom Anaconda bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy siifal su ko defee ñu wéel waxtaan bi ana maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziar. mooy maa lay delloo ziar di wax onze billah bismillah indi woon yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gannaaw bañ sant yàlla julli seen ñu ngi sant suñu ñaari waajur waaw di nuyu waa Parcelles bu baax a baax waaw surtout fii ñu nekk muy def 22 wala fii lañ defee suñu lépp waaw di si jiital suñu père Birahim Ndiaye bu baax a baax di ko ñaanal guddi fan ak wér-gu-yaram di la nuyu waaw di nuyu site bi bu baax leen béggee bu baax a baax waaw. tey ETDR ñëw seet si la ak Thioker TV fas yéene xam Anaconda fan la toll ci wàccaayam digganteem ak Boy Seye numéro 2. waaw wàccaay bi ñu ngi si dernier réglage yi rek parce que ñun moom ay mbër yu ndaw lañ ko waaw parce que mbër bu ndaw lañ naan du préparé day pare chaque jour dañ ciy nekk rek waaw mais nii ñu ngi si suñu dernier réglage waaw wax dëgg yàlla. combat bi jëkkoon nañ ko jàpp sa adversaire combat bi jege si mu am blessure ci moment boobu noonu Anaconda xelam génnoon na ci combat bi wala ba tey xam na ni tootaat dina bëre ak Boy Seye 2. waaw ñun depuis boobu ba léegi bàyyiwuñu ñu ngi si entraînement yi parce que comme li ma la ko waxee rek ñun préparé wuñ benn mbër ko waa ñun kii la ñuy préparé carrière waaw si carrière lañ nekk duñu arrêté benn saa waaw di jàpp di bàyyi non dañuy nekk si carrière bi rek di entraîné chaque jour waaw. adversaire bi nga jël muy Boy Seye 2 yaa bëgg a bëre ak moom wala laa ma dox ba boole la. waaw parce que dañu ma doon utal adversaire rek utal ma ba sonn amuñu ñu seeti ku ne booy bu ñu seeti nga aju waaw léegi moom ñu seeti ko moom mu ne pare na pour bëre ak man waaw ma jël ko loolu la rek loolu la ñu boole làmb ñu boole daal. jël nga ko noo koy waajee fi mu toll nii daanaka li ci des bëreetul. waaw kon ñu doon waaye yeneen làmb yi fi jógee rek waaw mais ñun moom comme ni ñu koy waxee làmb bu ñu weesu rek ci suñu kanam la ñuy wax waaw ñu ngi waaj bu baax ànd suñu mbokk bu baax a baax a baax waaw di waaj incha allah la fin bu ñu ñëwee gaa nga xam ne waaj nañ bu baax. am nga adversaire bi nga jël. Boy Seye waaw xam naa ko si làmb waaw bu baax. am nga ni ndaanaan la. non champion la dara la moom wax dëgg yàlla jàmbaar la ngay waxal li fi nekk rek mooy champion la bërekat la xeexkat la mooy loolu dara la daal. si ngay combat xam nga ne day xeex day bëre. waaw si naa ay combat am day xeex day bëre waaw naa jàmbaar la billaay champion la de. jàmbaar Anaconda jël comme ni nga ko waxee jël champion jël jàmbaar tey xam nga important wu combat bi sa biir carrière. waaw xam nañ ko bu baax moo tax lu ñu doon def benn lu ne ñu ngi koy def fukk quoi
waaw parce que Boy Seye tamit wax dëgg yàlla dafa def carrière boo xamante ne ndaanaan la quoi bëri seeg ay champion yu mag waaw kon kooku boo ko jëlee doo tëdd di neew la nga dem entraîné ji waaw te bu dee entraînement yi ñun ñu ngi si comme ni ma la ko waxee te buñ ñëwee jour ba incha allah nañ xam ne ñun ñi respecté woon nañu adversaire bu baax waaw parce que moment bi bu ñu gisee Anaconda dafa mel dafa xaw a wàññi poids wala waaw combat bi nga jóge waaw moom laa man la bàyyi ba ñëw ba jour ba incha allah yëpp nañ ci xam dara incha allah waaw bu ñu déggee sa communication ak moom ci biir face to face yi wala ci biir sànnante kàddu yi dafa mel que tey ana is xam na ki muy bëral à 100%. waaw mais loolu am na signature moom ak làmb bokkul quoi signature da ngay ñëw bataille psychologique doo jàpp ne mën nga ko teg loo xamante ne luy ndax sa adversaire la da nga koy def waaw comme noonu quoi loolu la mais ñàkk a respecté mbër ak respecté ko nekkul ci côté micro quoi pour man mbër boo ko respecté wul mooy nga toog bañ a entraîné mais ki nga xamante ne jël nga avance am di xëy di def 3 séances di rey sa bopp di entraîné kooku respecté nga ko waaw respecté nga ko. am na solo léegi tey ba tey ci biir face à face bi ñu ngi dégg ci communication nga ni doo bëree ak moom da nga koy duma. waaw parce que li ma gëm laay wax quoi wax dëgg yàlla li ma gëm laay wax waaw man waxuma loo xamante ne dama koy wax nii pour nii kese. parce que pour bataay nii rek. non non man ku seetaan samay làmb sama làmb yi fi jóge yëpp li may signature noonu laa andi si làmb yi waaw te moom jàmbaar la quoi xam naa ne day taxaw dëggal boppam. mooy loolu mosul arrière adversaire bi. waaw mais adversaire yi noonu am ak man bokkul de. maa ngi koy wax làmb rek mais bàyyiwuñ si xel. lan mooy sa différence ak adversaire yi ñu mën a am. waaw parce que yaa leen gën a ñeme lu métti yaa leen dàq a bëri wala yaa leen gën a dàq a xeex wala yaa leen ëpp doole. non pas dàq a bëri sax mais man sama bopp laa gëm quoi moo tax ma ne ñu mu doon am ak man bokkul waaw man sama bopp laa gëm dama gëm ne ma li nekk si man nekkul si ñu mu doon bëreel quoi waaw newul maanaam dàq bëri mais ku si nekk am na loo xamante am nga ko sa morom am ko si làmb waaw noonu demee. kon li nga wax kon du ay caaxaan du ay kaf bu arbitre génn sa diggante da nga koy duma. arbitre duggee suñu diggante moom mooy loolu moom dañ ko duñ yombal dara sama diggante moom incha allah damay ñëw si kawam moom xam na loolu sax bu baax. mais ana est-ce que ñi mën a dox ci kaw Boy Seye. waaw man ragaluma dara yow man Baye Fall laa rek góor yàlla war na Seex Modou Gara ragaluma dara. dama seetlu Boy Seye 2 ñi dox ci kawam ñu ci bëri daanaka jëlawuñ ci lu leen neex de. waaw moo tax ma ne la ñooñu ak man bokkuñu nekkul lu ñuul loo gis si àdduna këriñ la waaw. waaw loolu dëgg la. waaw noonu la demee nag. waaw bii jaan bi la ko waa Boy Seye jaan bu jigéen bi sax laa ko andil bu góor bi day ëpp si moom. jaan bu jigéen bi laa ko andil. ah boo ko da koy moddu de. non du moddu dara Boy Seye xaar ak lépp. Boy Seye du ngaaxa de. Boy Seye mooy loolu nante la waaw Baye Fall bi la dayal nag. bàyyi nante yi. li ñu naan xaw ma ins xaw ma koos moom faalewul dara. xamul janjog waaw moom loolu la moom mooy dof la mais zëngal foofu bi la dayal. waaw maa ko gën a dopp waral si lépp bokkul sax. nee na ko lamb moo xaw a tëri rek mais tey su lamb waxoon dëgg sax tey dina am na fu mu war a toll ci biir lamb mais tey fi mu bëgg a dem ci biir lamb Anaconda moo ko fay tere dem wala moo ko fay téye. waaw loolu wax boo xamante ne da ngaa toog fi nga toog caméra yi wër la ak yooyu la de mais ci biir géew bi loolu am fa de waaw moom Anaconda bu saf-saf bi la am ne jaan bu laqale bi la am. jaan bu laqale bi. waaw laqantaan bi la cab nii de wër na sëñ Tuubaa bu faaros bi. jaan bu bëri waaw Boy Seye na ma xaar si lépp de. ah non Boy Seye du la xaar ndax tey yaa ngi moom yéen a bokk bis. si lépp am na làmb de. non mënu laa xaar ndax yaa ngi moom yéen a bokk bis. joxuma cër nag respecté wu ma jàpp ne xam nga mooy loolu mais wax naa ko ne yaa fi nga may joxe cër day fekk c'est trop tard moo ci biir géew bi incha allah waaw. dëgg bëgg mu jox la cër koon. man mbër laa boo xam ne signature di ma wax lu neex ba mu gisee si mbedd bi mooy loolu parce que luñ naan da ngay mel ni xar boo duggee si géew bi nekk gaynde man noonu laay doxee waaw man noonu laa mel ko waa ba mu fekkee si biir yi moom doo gis mbër mais su ma ñëwee si géew bi di nga xam ne mbër kaamil nga ko day seeqal. mais tey yaa ngi naan na la xaar nga def lépp mais arbitre sifflé dox mu dox sa kaw jiitu la ci li nga bëggoon def ndax tey Anaconda du tëju. non arbitre bu sifflé bu doxee sama kaw loxo dar gémmiñ la waaw parce que bu doxee sama kaw dootu defati loolu de. ah Boy Seye wax dëgg yàlla du arrière moom. waaw daanul arrière. même bii sax nee na du arrière. waaw baax na ndax nee na bii combat am la da cay jël ay initiative am. waaw bu nekkee du arrière moom kon duñ guddeel amateur yi foofu. nee na da laa bëgg a corriger. waaw Boy Seye wax ko corriger mooy loolu mënu ma corriger gars kon da cay tuuti. non du ma corriger si kàttanu yàlla waaw. mais tey jàpp nga ne sa diggante ak Boy Seye 2 combat la bu war a diire wala bu yàgg wala. waaw ñu pare nañ côté yëpp daal parce que làmb moom wax dëgg yàlla sa bëgg-bëgg ngay wax mais li fay xew moom mooy la suñu borom a ko xam moo tax booy dem yóbbaale lépp rek booy dem geen moom yóbbul lépp mun na yàgg mun na gaaw mais man fas yéene maa bëre moom lu yàgg ko waa mais bu yàggee arrangé na ma bu gaawee arrangé na ma waaw. da ngay xeex ak moom. damay xeex la may bëri si combat amateur la combat bi maa moom mënul yomb même bu ñu noppi woon kenn gisuñu fenn sax arbitre sifflé noonu day métti combat bi du yomb parce que jàmbaar la. dafa am benn lu am seen diggante wala. non dara amu si ah. règlement de compte wala. non dara daw si. làmb gis saa boo leen daje day saf saapu nag. làmb la rek mooy loolu daa nekk jàmbaar ma nekk. bàyyi daaru ngeen. ñaari baay daaru bu ñu dayee du yomb nag noonu la demee nag wóor na Serigne Touba
waaw. boobu mu saf warul yomb Boy Seye mooy loolu ay mbiram yombul jàmbaar la man tamit samay mbir noonu warul yomb parce que sëñ Bamba lamb jànk la quoi lamb 50-50 la war na sëñ Touba Mbacke xam nga lamb yi amateur yi moom la ñuy xaar moo lamb yi nga xam ne ñëpp dañuy ñëw kii ne Boy Seye kii ne Anaconda waaw lamb yi dafa neex daal te boo daanee li nga xam ne daan nga champion daan nga jàmbaar par rapport ak nga am combat wax ne nga xam ne kii bu ma ko daanee tamit da nga xam ne maa ko mun fuuf waaw mais lii lamb la boo xam ne Boy Seye ku ne xam ne lu mu def si lamb waaw mooy loolu boo ko daanee am na fu mu lay yóbbu si lamb bu baax a baax. digganteeg mbaru Parcelles yi Grand Médine yi ba ci roi des arènes tey la ñu ci wax ñu ngi si combat bi wala. waaw gars Parcelles moom mooy loolu sotti seeg def si la ñun ñëpp a far wax dëgg yàlla ndax làmb bu la boole bu ñu demee ba boole wuñ moom leen rek lañ mën a lante muy jàppalante waaw 100% PA bi moom mooy loolu ak Grand Médine nag fépp waaw dafa rafet quoi di ñaan yàlla gën ñu see suturaal gën ñu see dooleel cat musal ñu si cat ak lépp mais ànd bi rafet na trop mais loolu bu amee nag mag yi la ñu nekk si kaw waaw parce que dañ naan ran bu jubee ki nekk si kanam la waaw ku mel ni Modou Lo ay Papa Sow xam nga ñoo baax rek ay suñu grand jos ñooñu xam nga ñoom ñoo yaatu quoi moo tax affaire yi demee nii waaw tey ñoom am na ñu doon mel rek am 100% bi gars yi duñu ko sentir waaw ñu nekk si kanam 100% moom grand frère ñoom ñooy dëggal xam nga jubal leeral waaw yërëm ndaw ñi jox leen cër bi ñu moom kese te parce que loolu moo fi am yaakaar naa di sant Papa Sow bu baax a baax ak ay Mansour Ba yooyu waaw ñoom mooy loolu. kele bi kan moo la ko jox Papa Sow la wala Modou Lo. waaw man moom Parcelles ñëpp mooy jox ay kele moom wax dëgg yàlla. dama dégg Père Birahim mu ne benn jour dafa ñëw jël Modou ni ko xale bi bàyyil ma ko xel. waaw dégg la Modou Lo. waaw loolu yàgg na mooy jour bu may nekk CNG di defar sama licence su ma juumul laa dee ak Modou Lo foofu ñu dee maag moom ak Père xanaa moom loolu sax xaw na ko fàtte mais Père moo koy téye naa ko booy bi Modou bàyyil ma ko xel quoi parce que li ma gisoon si yow boo sa papa di nga nekk champion moom laa gis si booy bi waaw di ko wax Modou nii ñu taxaw ma moom ak Modou biir CNG fii nii waaw lu leer. am na solo tey ngeen ngay woo ci combat bi ndax nag promoteur bi ko tëgg nag vraiment ku jara jàppale la ndax tey jël na millions yu bari bu ko neexoon dugal ko ci ay kër wala ci oto wala ci leneen ak leneen mais choisir Anaconda ak Boy Seye 2 pour ñu taaral bis par nga toll ci wàllu mobilisation. waaw Modou Baye Fall foofu dañ koy sant tamit parce que tamit mu bàyyi fi mbëreeb choisir ñu waaw mënuñu def loolu xam nga andil ko mbooloo boo xamante ne man la sa waay moom lu séntu woon si ñun te amaana li mu séntu si ñun sax dina gis lu ko kawe war na sëñ Tuubaa si kàttanu yàlla waaw di ko sant di ko gërëm parce que bu ko neexoon comme ni nga ko waxee mu jël xaalis investir ko si leneen si oto yu muy defar ak yu muy jaay ak yooyu mais xam nga bu ñëwee def si làmb kon waa làmb war nañ ko jàppale état bi tam war nañ ko bàyyi xel waaw parce que xam nga rek làmb tey dafa sauvé ñu bari war na sëriñ Tuubaa ñoo xam ne si leneen lañ doon yëngu waaw war na sëñ Fall moom mu ñëw xam nga di investir xaalis ak ñu mel ni ñoom ñooñu jar a jàppale lañ ko waaw wax dëgg yàlla waaw di ko ñaanal li mu séntu si bësam bi yàlla am lu kawe njortam si loolu waaw di ko ñaanal bu baax a baax Modou Baye Fall jàmbaar la ko waaw war na maam Seera Fall waaw di profité nag xam nga lu mel noonu di si woo tamit ay Mansour Ba maa ngi koy woo bu baax si combat bi Mansour waaw parce que làmb dafa métti ko waaw barki sëñ Tuubaa te làmb lenn kese la làmb xel bu dal la waaw mbër bu la gën a dal xel rek moo la gën a nekk waaw moo la gën a nekk si làmb te xam nga yenn business sew yi ngay bàyyi xel nii sax yenn affaire yu jàpp yu sew yi waaw yooyu gars nañu ci dimbale ko waaw ñun bu dee entraînement ñu ngi si bu baax a baax a baax a baax kon daay lépp ñoo ngi koy kii jàmbaar ak lépp mu ngi si ñun war na sëriñ Tuubaa mais côté jàppale moo xaw a des ak doole waaw di si profité di woo Mansour boobu bu baax a baax a baax di wax waa Parcelles ñu génn jàppale ñu si combat bi parce que ñun drapeau Parcelles la ñuy yóbbu war na sëriñ Tuubaa Mbàkke bu ñu daanee dañ naan Parcelles daan na bu ñu ñàkkee tam dañ naan waa Parcelles ñàkk nañ waaw kon kuy jàmbaar rek bul xaar sax gars yi woo la war na sëriñ Tuubaa nañ ñëw génn dooleel ñu parce que ñun Parcelles moo ñu ñor ko waa wax dëgg yàlla suñu demee wala làmb tey làmb nekkoon mbër ak mbër bi rek am na yenn coono yu bëri dox si daj mais da ngay xalaat ne sa dëkk boo jógee ñëpp jug ku nekk di daj ay coono moo tax ngay rey sa bopp di jaayante war na sëriñ Tuubaa pour andil leen ndam kon ñooñu war na boo jugee ñoom ñëpp ñu jug jàppale la dooleel la waaw di woowaat waa Parcelles bu baax a baax di leen wax ñun doomu Parcelles lañ fi lañ juddoo fi lañ yoroo fi lañ màggee xamuñu fenn fu dul Parcelles di leen woo bu baax ñu ñëw jàppale ñu Mansour Ba maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax si combat mu jàpp si bolog yi dañu wool sawaay rek Modou Baye Fall mu jox ñu ay bolog di woo Modou Lo tamit bu baax waaw suñu maam Père Ba tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax Père Ba di ko woo mu jàpp si combat bi moom it waaw ñun paa bu Père Ba ku baax la ñu ngi koy woo bu baax di woo tamit xam nga bëgëri tamit waaw doomu 22 la ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax aram loo kuma caama ñu ngi lay woo bu baax di woo Njoogu tamit Njoogu Mbay waaw maa lay woo si combat bi Njoogu Mbay yow yaa ma yar waaw doomu Nday Waali moom fii la dëkk si koñ bi ñoom ñoo ma yar man seen boy laa nañ ñëw jàppale ma war na Serigne Touba di woo Waly Seck bu baax a baax si combat mu ñëw jàpp si moom tamit Baye Fall bi Aline Seck waaw war na Serigne Touba mbaax Modou Gueye tamit maa lay woowaat quoi Modou Gueye maa lay woowaat si combat bu baax di wax sa affaire yi cate na quoi nañ ñëw jàpp si Siri Wakam maa lay woo tamit bu baax a baax a baax a baax a baax waaw di bégg tamit aada kii Sall sama coach waaw mooy sama coach moom tamit day sonn si man di ko baax la war na Serigne Touba mbaax di woo Amath Diaw
Amath Diaw maa ngi koy woo doomu yaay Formose Mendy ñoo ngi koy woo bu baax a baax di woo Ameth Touré tamit Ameth Touré ñoo ngi koy woo bu baax waaw Ameth Touré moom sama genn wàll sama lépp la ko daf say yàgg a jàpp sonn si man maa ngi koy woo doomu yaay Pathé Ciss di woo Pathé Ciss bu baax a baax ak Ngagne Diallo tamit maa ngi koy woo dafa wax combat yi Ngagne Diallo loolu ñu jàppale doyul waaw ay bolog rek lañ bëgg man li may topp moo bëri waaw Ngagne Diallo ñu ngi lay woo bu baax borom Ndar ñu ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si combat bi waaw di woo tamit man sama waay Acaam maa ngi koy woo mu jàpp si bolog yi bu baax di woo Boss Baara mu jàpp si bolog yi Ahmed Fall borom Birkelin Sok ñu ngi koy woo Ahmed Fall ñu ngi lay woo bu baax Ahmed ay bolog lañ bëgg war na Serigne Touba di woo ñaaxarañ tamit teraanga mi def parcelle jàmbaar la ko wax dëgg yàlla ku xew la parcelle lay jàppale ñu ngi koy woo di woo Papis xarañ bu baax waaw di woo Papis xarañ si combat bi di woo Serigne Ndiaye bu baax a baax man la sama waay di woo tamit Satouba maa ngi koy woo si combat boobu da lay ñaanal may la xaalis waaw borom xolu jamaa la ko ku baax la Satouba xam naa nit ñi ñoo xamul rek mais ku lëkkaloog moom li nga xam ne jàmbaar la ku baax la ku yéene ñëpp jàmm waaw maa ngi koy woo si combat bu baax a baax di woo sama papa sama xarit sama lépp mu Idaali ñi nga promoteur waaw borom Pàkk Lambaay Idaali maa ngi koy woo bu baax moom barke Serigne Touba da si jàpp bu baax waaw di sonn si man ko waa wër na Mame Serre Fall daf may woo di waaw chaque instant di ma dooleel waaw Pape Sarr tam borom Pikine waaw Pape Sarr maa ngi koy woo bu baax Pape Sarr tam jàmbaar la sama waay la waaw moom sama grand la sama lépp la wax dëgg yàlla fu mu gis dafa may conseillé lamb famille la ko waaw amul ay Pikine géej waaye ak lépp xam nga yëpp benn la fii ku si nekk am nga fo Pikine mboq waa Pikine am nañ fii mboq parcelle géej waaye noonu Pape Sarr maa ngi koy bëgg bu baax di woo waa parcelle yëpp ku lim jum maa ngi woo ku luxum Aliou Darame loo ko sas si combat bi non Aliou Darame wër na Serigne Touba mburu parcelle yi kenn amul fayam mburu parcelle Aliou Darame dafa mën a sonn ci mburu parcelle man maa ngi koy ñaanal ko gudd fan ak wér ak li mu bëgg moo xam yàlla ko suñu borom defal loolu Aliou Darame champion la combat bi loo ko ciy sas xam naa doo wax mais loo ko ciy sas Aliou Darame moom lu mu sasoo rek nice Aliou Darame yow lu mu sasoo baax na yow li ngay des si ñun rek dafa doy wër na Serigne Touba Mbacke jàmbaar la waaw mbooloo mooy doole parcelle bi tamit grand frère yi fa nekk ñëpp maa ngi di woo si combat bu baax a baax waaw di woo jàmbaaru parcelles yi mafia yi nekk parcelles yëpp barki Serigne Touba di leen woo bu baax dux waaw suñu grand frère lamb ji sa lamb la comme ni ma la waxoon yaa ko fa am open presse bi nag maa ngi si woo ku luxum open presse le 16 la incha allah jeudi le 16 maa ngi si woo képp kuy jàmbaar waaw koo xamante ne jàmbaar nga rek war na Cheikh Modou Kara maa ngi si woo waa Grand F maa ngi si woo bu baax a baax Grand Médine waaw sama dëkkandoo yi maa ngi di woo si lamb ji bu baax a baax di leen wax lamb ji seen lamb la comme ni ma ko doon waxee waaw di woo tamit waa Fass waa Médina Gueule Tapée bi war na Serigne Touba Colobane bi fépp maa ngi di woo ku luxum maa leen di woo waa Guédiawaye ak ñëpp adversaire mi ngi lay seetaan loo koy mujjee wax ndax su ma jigee ci yow dinaa dem ci moom waaw boo see li ma koy wax mooy moom bokkul si problème bi rek waaw bokkul si problème bi Thiès bi dañ la see taxal mais bokkul sa arbitre sifflé naa woon ne bokkul si problème bi kontaan naa ci yow waaw fii la waree jaajëf kon gars yi rendez-vous le 20 mai incha allah foofee ci arène nationale muy tombeek nag bisu lundi bis bu nga xam te bisu férié la mais tey lamb amul samedi amul dimanche tey tëggal lu amateur soxla rek boo ko tegee nit ñi ñëw wusi la te Modou Baye Fall macha allah loolu la jox gars yi nga xam ne mooy ñuy dund lamb diggante Boy Seye 2 Anaconda ak ki nga xamante ne bii mooy Ronaldinho ak Yankaw maa ngi koy woore Kanji waaw Kanji maa lay woo bu baax a baax Kanji war na Serigne Touba Mbacke yow yaag sama nijaay Bamba Faye xam nga yow xam ngeen ma xam yéen yàgg ngeen waa fekk Iba Mar naa ma booy gëma sa bopp la nga war a nekk champion waaw war na Serigne Touba yàgg na ma waaw conseiller daal boobu ñëw kenn xamuñu si làmb sax mu ne ma booy gëmal sa bopp champion nga war doon war na Serigne Touba Kanji ñu ngi lay woo si làmb ju baax borom ETDR di la woo bu baax a baax nga ñëw jàpp si doole si liggéey waaye amal jàmm mooy loolu kon gars yi jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuur ci askan sunu gaal jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci ETDR ak Thioker TV merci beaucoup gars yi ñu ànd ci ak Ndiaye production Siteu bu Ngor xale yi nan ko last cri bi moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2 mooy borom soow mi laa ilaha illallah déglu leen ñaari xale Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat ñu mu def grand combat bi kese day man mburu 15 bolok la dinaa bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok jox ma 50 bolok moom ku delloo war a sa Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat ko wax ne lamb ji neex la lamb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax ñoom li ñuy bañ a dégg lamb ji lamb bandi la lamb milieu la nee na waa Ngor Yoff Waxaam kenn mënu si dara mënu maa jaxase kenn man doomu dëkk bi laa juddoo fi laa yoroo bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma mën na ko Ngor Waxaam ba Yoff boo ci wàcc are boo ci wàcc moo tax la man maa ko wax ñun suñu làmb dara yombul moom da ngay xeex da ngay bëre làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn mais mun neex la da ngay bëre mun naqar la da ngay bëre si kàttanu yàlla toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye production